waa kii kan la xanaa doon mooy Ami Collé moo màgg nii de ah. man la kay man la Ami Collé yow la kan sax waa an sama yaay. man la sa tonton Abdou dama fay gëj nag waaw dama fay gëj yàgg na xale bu ndaw nga waaw tey dama ñëwoon nii seet sa yaay xam nga sa papa mos mu wóor la woon sama xarit benn bakkan la woon waaw dama demoon Gabon yàgg fa ma ne nag xam nga ñoom nuyu ko waxtaan waale ak sa yaay seetaale leen mais yow yow léegi moom taarkaal la. macha allah waa man waxuma loolu lépp an sama yaay. kan sa yaay di génne nee na boisson la muy jënd li xam nga ko moom waaw daa ñemee teraanga waaw mais yow moom fi moom dootuma fi géej moom waaw dootuma fi géej ndax yow moom wax dëgg yàlla màgg nga te famille bi la rek waaw parce que sa papa xarit la ñu woon waaw ma ñëwoon sax pour sa yaay mais xam naa ne may mujj bàyyi projet mu amoon sa yaay def jël projet bi jox la ko ndax yow moom. dimbali ma yow looy wax nii man dama laa xam sax ba nga bëgg ci sa projet jox ma ko waaye yow moom nit nga asalaamaaleykum waxagul la sax maaleykum salaam ngay wax yu kenn xamul. papa xam ba nekkee xale xam nga rek nekk ay waxambaane bu nu mësaan waxtaan naan ku njëkk làqu sa morom jël sa jabar ak sa waa kër xam nga gérer leen waaw problème bañ a am xam nga taxawu sa njabootu morom waaw comme sa yaay tamit moom mu ngi xaw a jëm mag waaw te yow mii waaw naa la jël yow mu la jëlee tamit uuf kër gi rek waaw maa ngi liggéey saa ngi gàdda ñeelaa ba war a sax gont ji di ma ne naa fi jaar xam naa fi ñëw tout le temps. yow waxu jabar ngay wax waa loolu garaawul sax man damaa am problème mu 200000 léegi lijjantil ma ko yow ba pare rek lijjantil ma 200000 yi ba pare rek su la neexee nag nga bàyyi sama yaay ñëw si ma. wuyu ma loolu du ñu boole comme 200000 rek nga soxla léegi bàyyi ma dem compte ji saa bu ñëwee nga ni ko boisson bi dama ko jëndal ba guddi naa fi ñëwaat waaw ma yegg sama patron bi ma lépp ko 200000 su ma ñëwee jox la ko yii xaaral ma daw balaa cat si dugg ay waaye Ami Collé waaye gone màgg na de.